Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. asalaamaaleykum gars yi comme ni ngeen ko gisee pare laa nekkoon doon def chicha léegi man ak ñoom Ada sa gars yi rakk ñaaxariñ loo baa ngi nii fa la ma fekk ak sa waay moom mi ma doon saaga yàlla mais barki Serigne Babacar Si gars yi dan may yenu yëggal si saa waaye tiitoon sax maa ngi sëqat sama komb yi nii tuuti ñu ray ko de la ilaha illallah expliqué ma ne ma ko leen bëri defuma la dara ndax xam naa ne yow du ma la dóor ndax xam naa ne moto nit ay mbër lañ de expliqué quoi après wax expliqué ma na ma sa yaay gënul sama yaay affaire yooyu noonu quoi mais ay borom baax la mais nag dagg nañ sama sax soo nañ koo ray kay waaye xëcc na ma am doole nii la ma def saagu ma sa yaay bu ne ma waa sama xarit du may def sac bi garaawul sat la kii sax garaawul ndax kii asalaamaaleykum gars yi comme ni ngeen ko gisee pare laa nekkoon doon def chicha léegi man ak ñoom Ada sa gars yi rakk ñaaxariñ loo baa ngi nii fa la ma fekk ak sa waay moom mi ma doon saaga yàlla mais barki Serigne Babacar Si gars yi dan may yenu yëggal si saa waaye tiitoon sax maa ngi sëqat sama komb yi nii tuuti ñu ray ko de la ilaha mu illallah expliqué ma ne ma ko leen bëri defuma la dara ndax xam naa ne yow du ma la dóor ndax xam naa ne moto nit ay mbër lañ de expliqué quoi après wax expliqué ma na ma sa yaay gënul sama yaay affaire yooyu noonu quoi mais ay borom baax la mais nag dagg nañ sama sax soo nañ koo ray kay waaye xëcc na ma am doole nii la ma def saagu ma sa yaay bu ne ma waa sama xarit du may def sac bi garaawul sat la kii sax garaawul ndax kii asalaamaaleykum gars yi comme ni ngeen ko gisee pare laa nekkoon doon def chicha léegi man ak ñoom Ada sa gars yi rakk ñaaxariñ loo baa ngi nii fa la ma fekk ak sa waay moom mi ma doon saaga yàlla mais barki Serigne Babacar Si gars yi dan may yenu yëggal si saa waaye tiitoon sax maa ngi sëqat sama komb yi nii tuuti ñu ray ko de la ilaha mu illallah expliqué ma ne ma ko leen bëri defuma la dara ndax xam naa ne yow du ma la dóor ndax xam naa ne moto nit ay mbër lañ de expliqué quoi après wax expliqué ma na ma sa yaay gënul sama yaay affaire yooyu noonu quoi mais ay borom baax la mais nag dagg nañ sama sax soo nañ koo ray kay waaye xëcc na ma am doole nii la ma def saagu ma sa yaay bu ne ma waa sama xarit du may def sac bi garaawul sat la kii sax garaawul ndax kii Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.